moo tax boo gisee soo ko waxee anaan na mbokk yu ci mel na ni dara duñu ko jaral yonent yeeg borom tariqa yi ñëpp mën nañ nu ëpp cër waaye nag ni it suñu kamtalaayu cofeel ci yàlla bi ngi ci nun wax dëgg yàlla ba tax na it yàlla du ñu ko waxal loo xam ni ku ko seet dangay foog ni dafa am lu noo yàq mënul nekk waaw kooku mënul nekk du ñu wax mukk loo xam ni ku ko seet dangaa defe ni dafa am lu noo yàq ci wàllu yàlla mënul nekk waaw loolu mënul nekk Maodo mën na nu ëpp Cheikh Al Khalifa mën na nu ëpp Cheikh El Hadj Omar mën na nu ëpp Cheikh Ahmed Tidiane noonu yonent bi noonu waaye li nu tollool du nu gën a sopp yàlla ñoom mënul nekk waaw mënul nekk waaye itam dama ko ci jot ay lettre rek dafa mel ni da nga junj nii kon nag nit sañ na naan sàngara sañ gis nga xàmmee lu baax la gis nga itam bakkaar yi ngeen foog ni mooy alak nit du loolu bakkaar bi nit di def ci biir néegam lor ci boppam kooku yàlla digganteem ak nit ka yàlla bakkaar bi gën a garaaw ci moom mooy bi ngay def ci penc mi lor waa penc mi kooku mooy dëgg bakkaar kooku it foog ñu xàmmee nag xeetu bakkaar yi su ko defee mu mel na yow yaa ngi ci penc mi yaay jiitu ci jàkk ji yaay ci mujj yaay jàng kaamil bi yaay nodd yaay séddale ndabi ngénte yi waaye fu nit xamee lu bon ca morom ma yaa ko ko wax waaw xamuloo ni yow kenn kooku bu ñu posé woon sa bakkaar yaa téeméeri junni naankat ñu dem wacc la waaw dinañu dugg àjjana nga taxaw ca bunt ba di xool waaw mënul ñàkk dangay xam mooy gune na mu toll ci yàlla waaw yàlla ñi mu gën a bañ mooy ñi nga xam ne sopp nañu an tashia al faaxishatu fi alladina amanu waaw yàlla ñi mu gën a bañ ci alquran tudd na leen nee na mooy ñi nga xam ni ci quartier bi fu fi naankat ne xam nañu ko tudd ko ak seen lammi fu fi njaalokat nekk xam nañu ko tudd ko ak seen lammi fu sikkëre kër nekk xam nañu ko tudd ko ci penc ma yàlla nee na ñooñu rek la amal affaire waaw loolu moo tax yonent bi wax ni maa ngi leen di xamal ne fexe ba rafetal sa jikko nee na dana seeyal bakkaar ni ki jant bu tàng di seeyale doju neige innal xasanaati yudhibna sayyi'aat yàlla ko wax ci alquran waaw innal xasanaati yudhibna sayyi'aat nee na benn bu rafet ba nga maa defal benn bu ñaaw ba nga maa tooñ du ko mën a résister waaw waaw benn bu ñaaw bi ma def rek danaa kontaan ci benn bu rafet bi ma defal ba bële fàtte naa ko bu yàgg innal xasanaati yudhibna sayyi'aat waaw xam naa su ma jógetee ñu ni ma ngaa moyloo nit ñi yàlla déedéet waaw